Touba lañ jógee mën na sama. Bawol laa jógee Répa. salaamaaleykum. ñu ngi jógee fii ba frontière. Ousmane Sonko moo ko waral. Macky Sall nag li ñu koy wax bëriwul. jàmm ki ne yaa ku nekk jàmm yaa ko may sa bopp. su ko bëggee xam na ko su ko bëggul xam na ko. lépp lu mu bëgg rek dañ ko siy fekk si. parce que réew mi moom moomu ko. réew mi ñun ñoo ko moom. man mii di wax ak yow ba mu ñëwee poste ay ñu ko tertu si laa bokk jaraloon na ma dawee poste ay ba bàq ba Farafeñe yaa ngi gis bi may wax nii lii bingo métti na sama la jógee instant bi oto yi dañoo grève moto Jakarta laa fa jëlee dawal ko ba yegg si fii nii ci lu wér parce que li mu ñu waxoon dara defu ko ñetti point foofu la yàqee réew mi suñu yaakaar yëpp da ko tas parce que luy problème bi moom xamul priorité xamul farata ak sunna lépp lu muy def sunna lay jiital bàyyi farata loolu moo yàqal si réew mi en même temps justice bi nga xam ne moom mooy fondement réew mi mu jël ko di ko fooyee na xam ne lii moomul ko jàmm nag nit ku nekk moo koy wutal boppam moom mooy choix rek ñun moom pare neen lu bëgg rek dañ ko si fekk si wasalaam. ma ne man li ma si wax bëriwul gis nga maanaam dossier wu politique mbedd mee koy réglé dossier politique mbedd mee koy réglé ñun defuñu procès tey defuñu ko ëllëg si ñun xanaa ñu rey ni bañ jeex moo ñu tax a dem procès pro buy buusa mépp ñun dinañ ko réglé jaajëf wasalaam. kenn dootu am fi pour ko jëw fii laa la ko wax bu ñu taalee bu ñu saaga Sonko kenn dootu am fi pour ko jëw billaahi wallaahi nekk ci suñu bakkan amul liggéey xool booy yi taxawal fii kenn amul salaire kenn amul liggéey ñëpp dañuy takkale ñoom ñëpp yoon Macky Sall na jógee Sénégal ñun soxlaatuñu ko bëggatuñu ko sa waay mu neex ko mu naqari ko day dem ñoo ko faroon day dem ñun Sonko nañ gëm bu dee see day juraat ñun Sonko nañ gëm gëmuñu gën a suñu Sonko ci Sonko fi nekk na dem yoonam ñun amul lu ñu lijjanti ba ko jóg moom ay waay na dem yoonam waaye ngir yàlla lijjanti wuñu ko mu neexoo mu naqari ko su bëggul xoolal dañ ko xëy ni ko balaa demee si taal ko nag mu jeex tàkk ñun xoolal ragaluñ loolu Sonko 2024 amul keneen ku koy tere bañ a bokk mu bañ a bokk force day bokk mu leen di neex mu leen di naqari force lay bokk force mu leen di neex mu leen di naqari day bokk wax force amul ma dem ba ñëw Sonko lañu wax baax laa tudd jógee ba Mbour Sonko moo ma jaral ma déplacé ba Mbour ñëw fii Macky Sall nag la ñuy waxal bu bëggee dee moom ci boppam na laal Sonko Sonko kenn du ko laal kenn du ko laal ku ko laal ñu jox ko sa bopp Sonko moo ñu fi indi amul lu ñuy ragal ñu def buur bi ba kanam waay bu ñu waa Kër Massar ñun nag ñooy duggee fii ba Pikine ndax Sonko ret Sonko moom yàlla moom dañu ko xiir ci suñu xol ñun jeunesse bi xam nga 2018 yor ma woon carte d'identité mënu ma woon voté mais 2024 maa ngi sama carte d'identité mën naa ne moom Sonko moom 2024 incha allah Sonko dafa sax suñu xol te Sonko incha allah rabbi ko laal suñu xol nga laal amul Sonko muy suñu espoir Sonko muy suñu yaakaar Sonko daal moom ci gën a neex si moom du ci yaram bi de du ci yàpp bi de dëgg bi de moo ñu neex si Sonko waaye du ci yàppam bi ci rafetam loolu yàlla ko mais dañu ñaan yàlla yal na gën a yàlla sax suñu xol ñu gën a bëgg Sonko ñu gën a bëgg Sonko